bi ci tegu mooy baalu leen àq rek ci temps bi ñu toog doon ko xaar waaye tarde gi nekkul suñ sago jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam xaw nañoo yàgg ci yoon bi ku ne xam na xataayu dëkk bi te fii ci Ndakaaru koo tardeel benn minute boo dajee moom war nga koo baalu àq ndax temps dafa seer gi temps seer moo tax yàlla di ci gëñ ne wal asri innal insaana la fi xusri yaaram yi di wax ne al waxtu kas sayfi jaasi waxtu ak jaasi ñoo yem boo ca daggul rek mu dagg la in lam taqta'hu yaqta'ka boo demee suñ mbokk yi américains yi ñoom dañ koo bañ ba ne waxtu léppam xaalis la time is money laa dégg ñuy wax mooy waxtu léppam waxtu maanaam léppam xaalis la léppam alal la moo tax ku jël waxtu di ko sànq xamoo li xew moo tax yonent bi waxtoom yu foor yu barke yooyu dundam bi nga xam ne juróom benn fukki at ak ñett benn at pertut ci benn weer benn semaine benn bis benn waxtu benn seconde yàlla ne ko yow mérito nga ma gën ci sa dund bi ne la amruka innahum la fi sakaratin ya'mahuun kon waxtu yi ngeen toog di ñu xaar ngir yàlla ak cofeel ñi tardé te nekkul suñ coobare man lañ koy jéggaloo yàlla defal leen ko mu nekk promotion ci seen dund ci àdduna ak ci barsaq te jàpp naa ne sax du pertement borom xam-xam yi ne nañ waxtu yi nga xam ne da nga ko def ci néegam yàlla di ko noyyi waxtu yooya duñ la ko boole duñ ko calculer waale ci li nga war a dund dafay nekk promotion bu la yàlla dolli ci sa dund bi xam naa nag bu ma ko waxee bu mu tax kenn ragal dee ne taxal ma dem dëkk ca jàkka ja kon mën naa am dootuma deeti déedéet day fekk waxtu yi nga war a def ci jàkka ji rek loolu lañ la may yooyu kenn du ko boole waale ci at yi nga war a dund promotion la bu la yàlla jagleel loolu kon tamit yàlla defal leen ko ndokkeel leen ci weeru màgg gu tedd wi di sëhru ramadan al mubarak yàlla baaxee nañu màng nañ fukki fan yi ñu yonantu bi dëxaloon yërmande yàlla nañ dajeeg yërmande ja ñi ngi bëgg a màng fukki fan yi nekk ci digg bi yonantu bi dëxal ñu ci njëggal ak yàlla buñ paree rek day fekk ñu bari commencé tayal du ñàkk sax imaam xaadim dana ko nemmeeku ci jàkka yi boo demee fukki fan yu mujj yi jàkka yaa ngi commencé sax wàññeeku fu mu ne nii ci naafila yi mi ngi commencé wàññeeku ci gexe yi mi ngi wàññeeku ci tusubaar yi ak tàkkusaan yi mi ngi wàññeeku tamit ci fajar yi yàlla nag dogal fukki fan yu mujj yooyu nag mu ne gannaaw bu ngeen amee yërmande am jéggal ci fukki fan yooyu da ngeen gën a takk seen digg yi ci laa leen defal laissez-passer yi ngeen war a jot pour mën a dem aljana muy itqun minan naar ja kon nañ gën a takk ndigg yi ci weer wi di des ci suñu kanam jaamu yàlla amul yokkaat yàlla du dañ mukk di sotti jaamam bi yiw fekk jaam bi yokkatul ci def yiw kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax mawduu bi nag dama koy tënk rek ngir waxtu wi mooy al islaamu wa taqwa lislaam ak ragal yàlla ragal baat yi koy tekki ci arabiya bari na waaye taqwa jagoo gim ci jagoo ak ngëneel yu rëy lim ci am beneen baat amu ko ci boo jëlee baatab xawfu ragal lay tekki boo jëlee baatab xasiyatu ragal lay tekki boo jëlee baatab alfasaxu tiit lay tekki waaye yëpp bañ koy tekki taqwa di ko tekki li ci taqwa làmboo yooyu baat amuñu ko ca lu tax ñaareel nit ki lu mu ragal rek wala ku mu ragal rek dootut ko yaakaarati koo xas ragal dootoo ko yaakaarati waaye baatab taqwa nag dafa làmboo nga ragal yàlla ba pare yàlla moomu nga ragal nga jàllal bi ko tamit yaakaar ko dafa bëgg nga ragalee ko ci bàyyi ay tereem yaakaaree ko ci jëfee ay ndigalam moo tax foo dem ci ulamaa yi ñu koy firee at taqwa mooy imtisaalul awaamiri wajtinaabi nawaahi mooy jëfee ndigali yàlla yi bàyyi tere ya Cheikh na Tijaani moo ci yokk ñeenti baat ne min haythu yarda laa min haythu tarda nga defee ko ni ko yàlla gërëmee bañ koo defee ci yow ni nga ko gërëmee waaye yeneen baat yooyu yëpp ma tudd ci ragal poids bi taqwa am ñoom amuñu ko kon baat la bu ama am doole muy taqwa
taqwa moomu nag mën nga wax ne jaamu yàlla bu ñu yàllay sant rek bit ba muy hëdëf ba mooy ñi def ko ragal yàlla lal ko wala ñi def ko mu yeggale ñu ci ragal yàlla. ak jaamu yàlla bu mën a doon rek yàlla bu la koy sant ñaari rek la ci jublu dafa bëgg boo ko defee nga jëlee ci ragal yàlla wala boo koy def na fekk ragal yàlla dalal ko. koor gaa ngi nii yàlla ne bàyyi leen lekk bàyyi naan bàyyi jotee fi fajar xaree ba jantu so ñaar fukki fan ak juróom-ñeent gën a néew fanweeri fan gën a bëri ñu ne ko métti na mu ne du yéen rek ñi leen jiitu woon daan nañu war lu tax nga gàcc ñu ko nag mu ne bëggu jubluwuma ci lu dul ngeen jëlee ci ragal yàlla. moo tax ba mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alladina min qablikum ñu ne ko lan mu ne laallakum tattaquuna ñu jàng naxu xam nañ foofu laalla ji xarfu taxqiq la mooy leer na man nañ ñi de su ngeen wooree ni ma leen ko digalee ak ni ma ko bëggee man yàlla bu ngeen cay bàyyee ko yéen ñëpp am ragal yàlla te ragal yàlla rek laa bëgg ci yéen muy benn bi nga amee ragal yàlla ci sa koor gii bi koor di jeex rek dañuy wori muy bisab feet bi di feet bu ñu yàlla may ci jaamu yàlla gi ñu bàyyeekoo muy woor bu ñuy woori rek mu ne takk leen seen bagage yi ngeen dem Màkka ñu ne ko luñ fay wuti ak bu ñuy dem lan moo war a nekk suñu yóbbal mu ne jël leen yóbbal ragal yàlla moomu ngeen jëlee woon ci koor bi def ko muy seen yóbbal ngeen yóbbu ko Màkka ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa ñu nekk ca aj Màkka ga ba aj Màkka gi jeex def nañ tawaaful qudum def safa ak marwa dem minan jàllal bi ko dem arafa ñëw def tawaaful ifaada ak yeneen ya ca aju commencé lot suñuy gëléem yi ci hadaaya ak xar yi ñi rendi tabaski ga ñëw fekk ci fan yooyu ñi rendi ko mu ne deret yu bëri jéeg yàpp yu dara ñoruma ci li ma ci ñoro yëpp mooy li ngeen ko def fekk ragal yàllaa ko tax ngeen def ko lan yanaala llaaha laxumuha wala dimaauha walakin yanaaluhu taqwa minkum kon jaamu yàlla bu la yàlla mën a sant rek hëdëf ba mooy bëgg mu mën laa yeggale ci ragal yàlla te boo yeggee ci ragal yàlla rek am nga texe moo tax kon ragal yàlla am doole googu mu am doole moo tax yàlla ne mbooleem jaam yu ma mos a am ca aadama ba ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki mujj ci xeetam wi benn dénkaane laa leen dénk rek mooy ne ragal leen yàlla mooy sama dénkaaneeb démb mooy sama dénkaaneeb tay mooy sama dénkaaneeb ëllëg wala qad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha kon ña jiitu woon ñu joxoon leen téere seen téere ya mat téeméeri téere ak ñett alquran ñëw complété ko muy téeméeri téere ak ñeent ñi koy tënkee samadu yooyu téere yépp yàlla nee na li ma ci santaane yépp mooy ragal leen yàlla wala qad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha kon ragal yàlla am na doole ragal yàlla tamit la yàlla jël def ko muy balance bi muy peesee nit ñi ci ki ci gën a diis ak ki ci gën a woyof dañoo foogoo ne nit ñi ki ci ëpp alal moo gën a diis ñii foo ne ki ci ëpp juddu moo gën a diis ñii foo ne ñu ci ëpp xam-xam ñoo gën a diis yàlla ne ki gën a diis ci nit ñi gën cee tedd gën cee baax mooy ki gën a ragal yàlla rek inna akramakum indallaahi atqaakum kon ragal yàlla moom ku la ko ëppale nga nangu nga ñàkk a nangu mooy ki la gën ku la ko gën a néewle nga nangu nga ñàkk a nangu kookaay ki gën a xées ci jaami yàlla yi te gis nga ragal yàlla baat la bu dajale mbooleem xeeti yiw yi bu la neexoon na nga wax ne kalimatun jaamiatun li kulli xayrin bu la neexee nga ne kalimatun shaamilatun li kulli fadlin baat la boo xam ne dafa dajale mbooleem xeeti yiw yi yiwu nit sol dàllam ne moom laay wuti rek yàlla dëxalal ne la ko loolu nga doon wuti ci ragal yàlla boo amee ragal yàlla rek amaale nga yiw bi nga doon bëgg a wuti yépp ak yiw bi nga bëggoon a wuti ragal yàlla defal na la ko muy caabi ji la koy ubbil ba nga mën a yegg ca li nga doon wuti moo xam ci àdduna la moo xam ci barsaq la moo xam tamit ëllëg ci àllaaxira la xam nga yiw yi ñuy ut ci àdduna yépp bi ci ëpp doole mooy xam-xam ji jamono nag boo doon laajte yiw yi ñuy ut ci àdduna bu ci ëpp doole dañ lay wax ne am-am ndax nit ñi am lañ gën a fonk tey ci xam-xam benn waaye mos naa ñëw ci Xaadimu Rasuul Seex Ahmad Bamba di ko laaj xam-xam ak am bu ci gën mu ne ko bindal ma leen waaye bind am muy ñaari xàlloon koog ñaari mbiim ba mu paree mu ne ko bindal ba ki tegu mu bind xam-xam mu ne ko siifur leen mu ne ko ëppee na ko tomb bi de la ko ëppee parce que am na amul tomb
te boo jëlee xam-xam am na tomb boo ko bindee xaawun boo leen siifuree am ñaari xaalonko la xaalonko bu nekk 8 la boo ko boolee muy 16 nga jël maanaam ñaari miim la miim bu nekk 40 la boo ko boolee ñoom ñeent ñépp mutuñ sax 100 waaye boo jëlee xam-xam nga bindee ko xaalonko bu nekk 600 la kon benn tomb bu njëkk bi rek benn xaraf bu njëkk bi rek moo ëpp ñeenti xaraf yi la yépp moo tax mu ne ko ëppee na ko tomb bi imaam Ali bañ ko laajee xam-xam ak am bu ci gën mu ne xam-xam moo gën am ñu ne ko lu tax mu ne xam-xam boo ko amee noo gën a joxe muy gën di dolleeku te am xam-xam boo ko amee moo lay wattu waaye yow doo ko wattu mu ne nag am soo ko amee noo gën a joxe muy gën di wàññeeku boo fi yoroon ñaari million joxe benn rek nga dese waaye bëri na koo xam ne diine benn masala la ci dégg waaye jàng ko njàng mu sell ci ragal yàlla di ko jàngale te yàlla tax ci biir jàngale masala moomu yàlla xamal ko ci ay masail yu bëree kon ba mu koy joxe la muy joxe far na dolleeku tey ñi am rawatina dëkk ci village yi ñoo gën a sonn ñii dañuy ut ay gardien ñii nga yore seeni fetal kuñ ci xam ne am nga am boo amul sens ñu fekk la fa ray la ak ngir li nga am te foo toll yaa ngi koy wattu ne la watoo xam-xam nag boo ko amee moo lay wattu kon Aliou nee na ñaar yi nekkuñu benn ki lay wattu ak li ngay wattu ak li nga xam ne boo joxee mu dolleeku ak loo xam ne boo joxee mu wàññeeku ñoom ñaar nekkuñu benn xam-xam boobu na nga xam ne moo gën ci yiwu àdduna bu nit di sàkku li ci ëpp doole rek mooy xam-xam yàlla nee na xam-xam moo gën ci yiwu àdduna lépp ragal yàlla rek moo koy joxe ku ma ragal rek ma jox la xam-xam moo tax mu ne wattaqullaaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla rek yàlla xamal leen boppam waaye diggante bi dafa sori nag ndax bu ko neexoon mu ne wattaqullaaha yuallimukumullah mais waaw googu mu doxale fa dana nekk distance bu sore bala nga am loolu yàlla dana la nattatoo ci côté bu nekk ba mu nekk lu dëgg ci yow mu door laa sotti mbir yi xam-xam ñaar la bi nga xam ne da nga koo yër ba xam ko ak bi nga xam ne yëroo ko mais da nga koo yëg yàlla la ko yëgal ñaari xeeti xam-xam yépp yàlla nee na ku ma ragal rek ma jox la ko bu yër ba moom lay wax ne wattaqullaaha wa yuallimukumullah bu yëg ba moom lay wax ne in tattaqullaaha yaj'al lakum furqaana muy ñaari xam-xam yow nag boo amee xam-xam sa problème fu mu ne nii mooy wërsëg ndax sa xam-xam lu mu bëri boo yorul wërsëg kenn du la ko laaj ndax loolu la jamono ji laaj ji jamono moo tax xam-xam baax na waaye bu ko wërsëg dalalee mu gën a baaxati yow nag bi nga yoree xam-xam sa problème nekk ci nu may def ba mën a yor wërsëg ba lu ma soxla mu faju yàlla ne leen da nga ma ragalee ma jox la xam-xam boo continuer ragal ma rek ma jox la wërsëg moo tax mu ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan jotegu wa yarsuquhu min haythu laa yahtasib mais nag yàlla waxul ne ku ma ragal ma jox la alal mais dafa ne ku ma ragal ma jox la wërsëg ak alal duñ benn alal mooy li nga moom lépp wërsëg mooy li nga jariñoo moo tax yàlla dëxalul kenn alal ndax nit ñi fu mel nii dañoo jàpp ne alal mooy nga am ay milliards yu dul jeex dëgg la baax na alal la waaye moomoo ko sa wërsëg nag mooy li nga ci jariñoo wërsëg sa yëre yi li muy bëri yëre ya nga ca sol mu ràpp rek moo ciy sa wërsëg sa oto yii nga jënd li ñuy bëri ba ngay war rek moo ciy sa wërsëg place yi li mu bëri ci oto bi nekk 6 place 7 place 5 place bi nga toog rek moo ciy sa wërsëg sa kër gii nga tabax moo xam R+20 la appartement ba nga ca dëkkee moo ciy sa wërsëg ak néeg ba ak lal ba ak la nga ca sàngoo sa dépense bii nga joxe 20 000 francs par bis ñii di joxe 40 000 ti bu ñam ya nga ca lekk mu rees rek moo ciy sa wërsëg la ca des ñëpp wërsëg bu ñeneen yàlla nag nee na ku ma ragal ma jox la wërsëg waaye waxu ne ku ma ragal ma jox la alal moo tax mu ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib mooy nag wërsëg nag bu la ko yàlla dëxalee ci ragal yàlla ba nga def ko sa soxla dootul tagati yoroo dara waaye loo soxla mu faj te loolu mooy li am solo bokkut ak tey ñu nañu suñ dund bi dafa métti dafa wuteeg suñ dundu baay yi ak suñ dundu maam yi suñ dundu baay yi ak maam yi dañoo amoon sensu yoruñu dara mais ñàkkuñ dara ñun nag jii jamono ñàkkuñ dara mais amuñ dara loolu la yàlla dogal dara jeexul mais dara doyut ñoom nag maanaam amuñ dara waaye dara jeexul nga gis ko koo xam ne mi ngi yore ñeenti soxna lu mu néew am fanweeri bant amul fu mu yaakaaree weer wuñ koy fay waxuma la semaine waxuma la at mu jot benn yoon lay fayee ku mooy gerteem ji mu jaay rek waaye terewul
ma ngi ci daan dund da koy bëgg lépp la mu bëgg lépp mu am ko tey ñun ñii kenn ku ne la doon bàyyam di am par at maamam daan ko am par at mi ngi koy am par bis te moom moo la gën dund moo la gën ni biram doxalee lu ko waral dañoo ragaloon yàlla moo tax amul dara mais jeexaluñ dara ñun nag jeexaluñ dara mais amuñ dara koo fi yéem jàpp ne li mu am ci alal dégg naa ko moom oto bii moom immeuble bi taxawal ma dem wax ko sama soxla boo wéeteegi moom boo ko waxee sa soxla bu la waxee boppam sax li nga amoon nga bëgg ko jox kenn tenewul rawante bi bëriwul na ko ñëpp xam rawante bi bëriwul léegi nga yaakaar ko rek waaye fekk na bu waxtaan amee rek kumpa rek moo fi nekk mais rawante bi bëriwul kenn rawul sa borom presque kon nag yàlla nee na ku ma ragal ma jox la xam-xam kon léegi nag yow boo yoree xam-xam jàllal di ko yor wërsëg sa problème mooy xëccoo cëri gaa yi yàlla ya nga am wilaaya ga gën a kawe ca wilaaya ya la gaa yi yëg nag nga mën koo yëg kaasu leer ya gaa ya naan nga mën koo naan yooyu nag yàlla nee na ku ma ragal ba tey ma jox la ko yaa ma ragal ma jox la xam-xam ci wattaqullaa wa yuallimukumullaa nga ragal ma jox la xam-xam bu yëg ci inta taqulaa yaj'al lakum furqaanan nga ragal ma jox la tamit wërsëg ci wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib waaye tamit boo ma kontee ragal ma jox la wilaaya wa maa kaanu awliyaahu in awliyaahu illal muttaquun bu jeex léegi nag nit ku nekk bu la yàlla nattoo nga nekk ci dëkk wala nga nekk ci gox wala nga nekk sa biir yi bokk yàlla jox la xam-xam jox la wërsëg jox la wilaaya yaa fa ëpp ay noonu ndax loolu prix ba la ko yàllay jaayee mooy nit ñi bañ la noonu wala te duñ ko teg fenn di la saaga di yàq sa der fekk defoo leen dara mais ni la yàlla def moo leen néewul am na koo xam ne defoo ko dara maanaam amul dara ngeen joteewu leen dara mais ni la yàlla melal moo ko néewul su boobaa nag yàlla nee na bu fa nekk yi sonn continuer ragal ma rek maa lay protéger ci say noonu ba kenn du la man dara wa in tasbiru wa tattaqu laa yadirkum ñuy jàng laa yadirkum kayduhum shay'an kon ku ragal yàlla ku la song rek alku kenn mënu ci dara léegi nag yow sa problème mooy man wilaaya gi xam-xam beeg wërsëg weeg mucc gi ndax danaa ko deexaleem déet ndax léeg-léeg nit am yi yëpp balaa dee nga yërëm ko ba yéene ko sarax du jeex ki nga doon yéem ci xam-xam balaa dee naax na ba xamatul dara nga ne waaw yow yàlla sama problème mooy mujj gu rafet sama lépp moom baax na xam-xam a ngi fi wilaayaa ngi fi wërsëg ngi fi kaaraange mi ngi fi ndax danaa ko deeyaale mu ne ah kay wala aqibatu lil muttaqina al aqibatul mahmuda lil muttaqin yow kon sa àdduna jag na li la dese nag mooy nga war a dugg nag genn gaal bu lay yóbbu ci tefes ak barsaq nga koy duggee bàmmeel foofa da nga fay fekk ñaari malaaka kii tudd nakiir kii tudd munkir li muy tekki mooy man kenn xamul ni ma tudd kii ne man tamit ni ma tudd bëgguma kenn xam ko ñu war laa dalal ci sa biir bàmmeel ak lëndamaay gaag xataay gaag tàpp gaag mbugal maag danaa ci muccam bu ma ci mucc yàlla ne comme yaa dund ci ragal ma dee ci da nga mukki ci mbugalam bàmmeel de moo tax mu ne su mënu najji la dina taxaw ñëpp ñoo xam ne dañoo ragaloon ba dee maa leen di musal ci lëndam ak bàmmeel ak siraat ak la ca aju lépp waaye nag mu des nag safara mi nekk sa kanam ñi gàcc ko ci benn pont lu may def damay traversé am damay surax yàlla ne la yow aljanna nga jëm safara sax doo ko séen moo tax mu ne tilka daarul axira naj'aluha lilladina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan lu ca tegu wal aqibatu lil muttaqin tilka daaru jooju nag lil muttaqina am na feneen fu mu ko aayaat yu mel ni moom sax dafa bëri ci alquran yoo xam ne du jeex mukk kon li ñuy wut lépp yàlla dëxal na nañ ko ci ragal yàlla jëratul sonn ku ragal yàlla sa lépp yomb ku ragal yàlla sa buntu yépp ubbeeku ragal yàlla nag kenn ku nekk ñu mën nga koo peese ci sa bopp ragal yàlla mooy lan jëfee ndigali yàlla yi bàyyi tere yi kese képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ba la yàlla yi digle yaa ngi cay def la nga man lim tere nga di ko bàyyi rek ragal nga yàlla jeex na moo tax nag waaye boo toogee koo xam ne bàkkaar boo def yaa koy togg yaay toog teg say plan teg say pexe nu may def ba mën a nax waa ji taxawal ma defar plan wu jàkka taxawal ma defal plan wu daara su ma demee man ko wax ne ko lii laa bëgg a def nga jël loola di ca dund xam nga yow sa tappale yi bàkkaar bi sotteeku sa kaw yaa togg pexe bi wala nga ne bàyyil ndaw si fan laa mën a jaar ba mën a am ak moom rapport waa ji nu may mën a def ba nax ko bàkkaar yooyu yëpp yaa ko togg foofa ragal yàlla néew fa waaye boo demee ba xegg foo xam ne bàkkaar bu la dalati rek
dafa la rëcc nekkul tayef ci yow ndax du malaaka su boobaa ku ragal yàlla nga moo tax yàlla indi ñaari martaba ci ragal yàlla bii dafa ne yaa ayyuhal lazina taqullaaha haqqa tuqaati ragal leen yàlla dëggi ragal ko dëggi ragal nag yombut mooy foo toll di fàttaliku yàlla doo ko fàtte mukk foo toll di sant yàlla lu dëkk bi métti doo wax ne dëkk bi dafa wow moo raw doj dafa def nangam ak nangam ni ko commerçant yi waxee duñ sant mukk ku bala ñoo sant rek fekk na maanaam kaañ ba ñu amoon ca marchandise ba passé na bu yàgg waaye marchandise mi luñ si kaañu lañ koo wax de déwén lañ koy wax sama marchandise am daaw ma kay événement bi kay li ma ci am mënumaa toog di ko wax waaye kañ nga ko dafa yéex waaye dañoo bëgg comme bu la xéewal gi dalee rek ca saasa rek nga sant ca yàlla di ko sant doo ko weddi mukk di ko fàttaliku doo ko fàtte mukk di ko topp doo ko mooy mukk bi yàlla waxee loolu nag ñëpp mënuñ loola mu indi beneen aaya joo xam ne ñi ne dafa folli bii ñi ne déedéet da koo def taxsiis maanaam bee yonentu yaa gaa yu baax yaa ko tax a jug beneen bi nag mooy attaqullaaha mastataatum mooy ragal leen yàlla kem seen kartan mooy li la yàlla sant nga def ci li nga man yàlla lim santaane lépp kenn mënu koo def waaye lim la tere nga góorgóorlu ba bàyyi lépp loo ca defati rek dafa laa rëcc ndax digle yàlla yi dafa mel ni paanab soow nag loo mar ak loo bëgg soow mënoo naan lépp mais naan ci li nga man loolu la mooy digle yàlla yi kenn mënta def lépp kenn tenegul la ci dafay am foo mën a nekk rek ñeneen nekk feneen waaye tere yàlla yi moom dafa mel ni kaasu tooke kaas bi moom tooke la loo ci laal rek al kenn mënu ci dara loo ci laal rek dana jeexital ci sa dund gii kenn mënu ci dara Cheikh na Tidiane dafa daan wax ne bàkkaar ku ko mën a def ak loo ko nëbbu ak foo ko mën a defee rek yarab yàlla bi faw mu dal ci sa kaw ñaari yoon dana la dal ci àdduna dana la dal ëllëg tamit ci àllaaxira mu ne ñaari yëf rek moo ko mën a fanq yarab àdduna bi li ko mën a fanq mu ne mooy saraxe ak ñaan yarab àllaaxira bi li ko mën a fanq mooy tuub yarab yàlla bi nag bi dal nit ki ci àdduna mooy manoon dara ba ci kanam mënatoo ko li nga amoon rëcc la ngay gën di wàññeeku rek sa loo laal mu yàqu loo téye mu dëgër bunt boo jub mu tëju fekk na loolu lépp boo ko seetee nga vérifier sa dund gi li ci gannaaw lu bon la nga doon def lépp moo ñëw dal ci sa kaw moo tax kon mooy yàlla amul bénéfice loo ca def rek mënoo ci dara dana daanu wat ci sa kaw loolu kon nañ ci bàyyi xel moo tax mu ne yarab yàlla boobu di tolof yi lay dal ci kaw àdduna te bàkkaar waral ko ñaara ko mën a fanq saraxe ak ñaan yàlla mu ne nag yarab yàlla bi la war a dal àllaaxira ëllëg ngir bàkkaar boo mën a def leen ko mën a fanq mooy tuub rek tuub nag mënul wér lu dul mu am ñetti melokaan ba ñeent mooy buddeeku ca bàkkaar ba ca saasa réccu lu taxoon nga def ko doggu ne dootoo ko defati yi nga xam ne dafa laa faat ci ak dabaatal sa digganteeg sa borom nga dabaatal ko si digganteeg sa morom tamit nga dabaatal àq yooya Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba dafa ko doon jàngale ne tuub balaa mën a wér day mel ni séeboob safara boo tëbee ba maanaam ba dugg ca dese nga da leen tëbit gi nga dese nag kooku mooy iqlaaw ku dugg ci séeboob safara da nga réccu lu taxoon nga dugg ci an-nadamu alaa maa faata ku dugg ci séeboob safara ba réccu ko gannaaw bi nga buddee ko xaw ma ban safara moo lay lakk mais dootul danutu bii wa niyatu àllaa yahuda ila zanbin fii ma baqiya min umrihi door caa dugg dabaatal ga nag mooy nga jël sa fay nga jël ndox jéem koo fay wala nga jël suuf jéem koo suul mooy li nga xam ne dafa retaaroon sa digganteeg sa borom te lii waraloon ko nga dabaatal ko bu doxee sa digganteeg sa morom nga dabaatal ko li may tëjee daal bu leen yàkkamti yéen a ngi ci buntam ut te fii marché la ñépp a fi dajee ku ne fi nekk timit ut moo yàgg waaye am yàggut man ngaa ut ay at xëy benn bis rek sa bunt yépp ubbee ko kon bu leen yàkkamti te dee leen xool ñi ngeen tene ci wërsëg bañ a xool ñi leen tene yéen ci wërsëg ndax fekk yaa ngi xool ñi la tene doo sant yàlla mukk waaye boo xoolee yow ñi nga tene da nga mën a sant yàlla fenn rek la bëggee ñu xool ñi ñu tene mooy ki la tene ci diine dàq laa jaamu yàlla dàq laa teel a yeewu dàq laa jàng alquran dàq laa taqoo woor dàq laa def santaane yàlla yi kooku lañ bëgg nga xool ko sëriñ taxaw muy sa sëriñ bi nga war a roy waaye nag ñun safaan ba lañ nekk lu fi nit bon boo koy waar ne ko bàyyi li ngay def mu ne non man am naa ñu ma tere am na ñoo xam ne sax du ñu xool kon man su ma daggee ñaari fan kay jàmbaar laa nga ne ko yow du tax doo julli gee mu ne am naa ñu ma tere am na ñu ne du julli suba am na ñu julli tisbaar déedéet dañoo bëgg nga xool ña la tene ci diine nga roy leen waaye tamit
nga xool ñi nga xam ne ñoo la tene ci àdduna ndax nga mën a muñ nga mën a sant yàlla ndax kat loolu rek la yàlla bëgg. kon nag muñ leen yàkkamtee am bu leen tax a fen am nga marchandise mi di ko jaay lu client bi bëgg-bëgg nga jàpp ne su ma ko fenalee mën naa am mu man ci li nga xam ne su ma ko fenlu toon du ko man wala danaa ci kaañu goo xam ne su ma waxutoon lii su ma waxee dëgg du ma ci génn bu leen ci kenn dugal. yonent bi nee na gëñ ak fen ci marchandise mën naa tax a jar marchandise ba mais dafay gotti barke ba xaalis ba boo ko encaissé rek mu yàqu doo xam maanaam fa muy dugg. kon dafay mën naa tax a jar waaye dafay waral maanaam bàkkaar ya. kon bu leen fen mukk bu leen gëñ te léegi gëñ ci mit xew na te ñun li ñu gën a garaaw suñ sëriñ gi la ñuy gëñee def suñu caay-caay ba pare wuñ suñ sëriñ bi ne ko kaay nga signé ko loolu xam nga baaxul. taxaw ak nit ki barke sëriñ bi dañoo bokk sëriñ bi fay nañ ma nangam wallahi bu di yow yaa tax ma man ko bu taxutoon ak nangam du ma ko man fekk dara du ko dëgg da ngaa bëgg a rendi waa ji rek loolu dara daganu ci. kon daal na ngeen ut te sellal seen wutin yàlla la nekk fa moom ci xéewal ci ak sell rek lañ koy mën a amee waaye alal ju tilim lu mu bëri amulu la benn njariñ te bala ngaa jéggi siraat dërëm bu nekk dañ la laaj foo ko jëlee ak foo ko dugal. laaj yàlla yépp àllaaxira benn question benn réponse ba mooy alal moom ñaari laaj foo jëlee foo dugal. boo jëlee fu bon dugal fu baax yàlla mbugal la boo jëlee fu baax dugal fu bon yàlla mbugal la li la mën a musal nga jëlee fu baax dugal fu baax. inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban innama yataqabbalu llaahu minal muttaqin. kon bu leen yàkkamti def leen nànk rek nit ku ne bu xëyee di yokk luy yokk jarta xeet bët bu set boo xëyoon am ñaari téeméer ñaari dërëm sa jëru xeet. fii am na fi ñoo xam ne dañuy ñëw fii amuñ woon sax njaatige ci dëkk bi ci bunti place yi nit ñi lañ daan fanaan ba borom place bi mooy ñëw rek fëgg la nga sàngeeku commencé dem seeti sëlmu ji gàddu sa saak gi dem di liggéey ba muy yàggat yàlla jox na la wërsëg. kon bu leen yàkkamti ci dara def leen nànk rek. Abdurahman ibnu Awf ba mu nekkee ku bàyyee ko ca Makka amul dara ñëw daanu si Madinatul Munawwara yonent bi seexale ko Saad ibnu Rabia kooku nekk milliardaire bu jeexalu dara ne ko kaay ma séddoo yow tey sama alal ji nga jël genn wàll gi ma jël genn wàll gi mu ne ko déedéet dul nii ala suuq tegtal ma yoonu marché bi rek te bàyyi ma. waaye ba mu ko wanee marché bi muy sellal di jaay di rafetal di génnee asaka la ca war mu koy def ba muy yàgg rek fu ñu tuddee njaati gém gi ci alal rek tudd ko moom tamit ci alal. dafa bëri woon alal bay wax ne fu ma toogati rek bu ma jugee dem ngeen vérifier ko mën naa faa fàtte xaalis bu bëri ndax man dama bëri alal ba fu ma toog bàyyi fa alal te booba amutoon dara amu ko. kon nag sellal leen rek te bu yàlla dogalee heure bi nga ubbi magasin bi wala nga yoroon alal ji ne damay defi commerce bi nga ko yéenee rek bu delsee na nga génnee asaka ji. asaka dafay sellal alal te dafa koy yokk dafa koy barkeel mais commerçant yu bëri dañoo bëgg xaalis génnee ko sax problème lay doon ci ñoom. te gis nga boo ko génneewul yàlla moo koy génneel boppam bu ko yàlla génnee mu ëpp parce que yaa ngi waroon a génnee 1 million bu ne 25000 nga xool ne man 20 millions laa am su ma bëggee génnee benn bu ne 25000 loolu day bëri ba ëpp yàlla ñëw lakk bitig ba mbaa mu lakk magasin ba mbaa ñu sàcc ko mbaa nga dagale ko ba pare mu nekk xaalis nga ne dama cee bëgg a jënd terrain ñi nax la kayit ya baaxul wala nga def ko ci yoonu tukki ñi fa tappale ko. kon ku ca génneewut sa asaka ji bu yàlla génnee rek mu ëpp dee leen génnee asaka dee leen saraxe bu leen worante ci seen biir bu leen tappalante ci seen biir bu leen lekk benn àq ci seen biir weccet yu sewee muy ñaar dërëm yaak juróomi dërëm yi sax day yàq sa alal bi. mi ngi mel ni tey boo fi yore woon gerte defar ba mu baax génnee xob yaak la ca aju lépp jël dugal ne man dama ko bëgg a yëy gerte gi nga dugal rek fukki doomi gerte la ndeke benn am na ca bu saabu bu baaxut nooy def lépp ngay yàbbiwaat. kon benn dërëm bu baaxut bu duggee ci biir dërëm yu baax noonu nga def ak gerte gi noonu lay defar tamit sa alal ji. fexeel ba loo am mu tuuti mu bëri rek na nekk lu sell nga amee ko ci fàggu bu sell yàlla moomu moo koy sakkanal di ko gën di yokk muy gën di dem bëri. bëgg ngeen xaalis lool li ngeen bëgg mooy yéen ñëpp yàlla def leen milliardaire yàlla nee na mën naa ko mais du ma ko def. bu ko neexoon ñëpp nekk milliardaire mais bu ñëpp nekkoon milliardaire ñëpp dee. wax naa ko ba taay ñun ñii ñëpp tey bu ñu nekkoon milliardaire ku dee ku lay faj ku feebar ku lay faj man nga fee nekk milliardaire di xotti biir yi nit ñi di opérer ku fi nekkoon tey bu ñëpp nekkoon milliardaire ku bëgg oto ku lay dawalal foo jëlee sa fo
nit dana nekk milliardaire da wala nit ku fi teewoon tey nekk milliardaire ku lay gardeel ku lay ngaccal sa foos bi ku lay kan mooy nekk sa mbindaan bi kan mooy nekk sa surga. kon niñ bëggee mbir mi doxee ni ko yàlla doxalee moo gën ci ñun kenn ku ci nekk fi nga bëgg a toll fi la yàlla tollalee moo ko gën téeméer bi na yoon bu leen yàkkamti wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.